géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja kookoy maam yi Sërif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim Sëñ Tuubaa parewul ak moom wax na ko wax ju rëy ni ko shamsu mosi rasuru osi xayrul anisi lilawliyay loolu la Sëriñ Tuubaa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo soo xam ne bu lamp tàkkee jant feeñul rek bu la jant feeñee lu tàkkoon lëmb kookee nag moo nu taw féexal xare bu tedd bi muy xaswatul badr sunu borom feeñal ci ak kattan feeñal ci ay secret ay góor yàlla yu bëri feeñ ci biir ba xare bi Muntaqa li ci yéeme xaswatul badr mooy première xare bi l'islam def xare bu metti la boo xamante ni jullit buy jullit war nga cee jàng ak njàmbaar war nga cee jàng ak ngor waaye war nga cee jàng ak jom Moustapha jàmbaar la ca wane ca ngor wane ca jom Moustapha bi muy xare Badar diggante champ de course bi ak Medina mat na 200 kilomètres ak juróom benn fukk 1300 kilomètres ñu woor képp koo dégg mun la lislaam gi am na lu yomb wala yàlla am na lu yomb laaj ko jën yàlla la ak ci jën lislaam la ko boole laqad xalaqnal insaana fii kabadin man yàlla maa leen bind ci coono bu coono doon wàcc kenn Moustapha alayhi salaam du am coono dem na xare ñu damm bu ñam ci jom jekk ngor gi ngir lislaam yegg si fii gis nga ci biir saxaaba yi ñoo xamante ni ci bëccëgu Badar seeni tuñ dafa xar ndax marut naan ñii seen tuñi xar bay nacc veyu Badar am na ñoo xam ne amuñu sax lu ñu dogee dañuy dagg tàndarma seex tibb aw lef bëgg a jàllale gone yi jooy ñu jox leen ko te leeyale leen ko ñoom toog di xaar seen borom. bañ ne suba la Badar. bañ ne suba la Badar. booba l'islam riche gul nii mu riche. booba l'islam ña ca nekk amuñu kattan gi nu amee kattan ñi ci am kattan am ci koom bi ñuy génn Makka danoo jaayante ba fa seen lépp. booba bu ñuy tudd ñu am alal Ababacar la ñuy tudd Omar ñoomin seen xare wi tabbi Moustapha alayhi salaam jot ndigalu boromam war a jàmmarloog yu noonu yàlla yi julli ji nekk 313 personnes Badar gi ngay dégg li muy rëy yëpp l'islam 313 personnes la amoon ñetti téeméer rek fukk ak ñett yéeféer yàlla yi nekk ñetti junniy nit léegi nag ci logique rek faralaate ca yàlla la njëkke gis nga boo amee doom ñun la da ngaa faral kii nee ko waaw d'accord faralaate ca yàlla la njëkke xel nag yennuwul 313 personnes xeex ak ñetti junni nit mën leen gañe xel yennuwul loolu waaye Moustapha alayhi salaam la yàlla faralu ko léegi de faral nag fa yawma alastu sunu borom ne alastu bi rabbikum moom yàlla la soob mu def ci ruu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni balee war sëñ Moussa Ka nee na raw na leen fa yow ma alastu jébbal naa ko yaasin ci veille bi Moustapha dafa daw ba ci àll bi ba kenn gisatu ko fi mu nekk mu wét fa cundum tàllal loxoom yi tedd yi boromam ne ko yàlla yow sama borom quantité bu néew bii nga am wala qualité bu néew bii nga am mbooloo mu néew mii nga am bu leen yéeféer yi faagaagale l'islam dootul taxaw di ñaan sunu borom ba rangoñam dal ci dënnam di ñaan sunu borom ba kaalaam wadd ci suuf te yàlla ni ko wa ma yantiqu anil hawa dégg na wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda Musaa dégg na alam yajidka yatiiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada dégg na wa wajadaka a'ilan fa aghna dégg na fa amal yatiima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar waaye Musaa rek amu amma bi ni'mati rabbika fa haddis
kooku nag du joxor bi yàlla di ko ñaan bara ngooñam dal ci dënnam ngir ñun yàlla di ko neenal gañe nanu Badar te bër set jotagul sunu borom ni ko garanti naa la doo am defet yow Moustapha danaa la xeexle ba yabal ay soldat ñu xeexle la tisbaaru Badar googu bu Moustapha rëppeelu woon lislaam ndërmeelu tisbaaru Badar googu bu Moustapha amoon jël lislaam daanu ci suuf tey jii kenn du jëriñu waaye sunu borom dafa renforcer ay ruu ndax mos nga yëg ni Cheikh Ibra Babul Mouridina xeex na Badar danaa la ci ñëw laa pare waaw bari na ci góor yàlla yi Chérif Hassana Haydara bàyyi sat bu Haydara mii ci Louga xeex na Badar fasal defa colère Cheikh Ibra Babul Mouridina bari na ci góor yàlla yi ñu xeex Badar de waaye li neex ci xare bi sunu borom daa rof kattan jullit yi Ababacar Saddiq moo njëkk fippu nag góor ñi jàng jom mas nga xam ni doomu Ababacar Saddiq Abdourahman tisbaaru Badar du woon ab jullit yéeféer la woon Abdourahman ibnu Abu Bakrin Siddiq tisbaaru Badar yéeféer la Ababacar njëkk jóg ni Moustapha alayhi salaam bàyyil ma jàmmarloog ab sama doom ji rendi ko ba nu xam ne yow la yàlla yónni mas nga xam ni doomi bàyyi Alioune Abi Talib yéeféer la woon ci xaswatul Badar ñëpp a dem xeex Badar Makka kenn desu fa Abu Lahab rek moo demul bu la laajee ku demuloon Badar ci yéeféer yàlla yi Abi Lahab rek moo demul Abu Lahab veyu Badar dafa gént lu jiitu Badar ñu koy nappaaje dammat ko mu nettali ko gisaane bi mu ne ko yow de bul dajanteeg fenn Moustapha foo dajanteeg Moustapha xamal ne sa bakkan bii du dellu si looloo waral Badar demul waaye dafa fay ab jaamam bu ko demal Abu Lahab ak Abdullahi mi jur yonent bi ay doomi bàyyi lanu te terewul yàlla xas na ko tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahab xoolal jàmbaar fi Abu Bakrin Siddiq jógee ni nan ma jox jaasi ma jàkkaarloog sama doom ji rendi ko ngir yonent bi Abu Bakrin Siddiq Sëriñ Tuubaa képp ko fay moo gëstuwaat ne yonent bi dammi wa ahli wa awlaadi samay doomi bopp fiddaa un lahu jox naa la ko hadiya abdan xadiman lahu muskaana li sanada soxlawu ma ci benn njukkal foofu saxaaba ya tolloon kan moo ca toll kenn tollu ca kenn rek tollu ca Sëriñ Tuubaa ku ne moom boo tuddee yonent bi faaw ngay tudd Sëriñ Tuubaa waaw di tudd yonent bi te doon tudd Sëriñ Tuubaa bakkaar la suñ morom rof na kattan Seydina Aliyun ci tisbaaru Badar bu yëkkatee loxoom junni nit daanu bu yëkkatee tànkam junni daanu fu mu xàcc jaas di dóor mu def yoon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor sunu borom sotle yonent bi nam ko defoon ba Abraham bëggee daaneel Kaaba ga ñu war ca seen ñay yu mag yooyu sunu borom jabal ay picc képp alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila sunu borom dafa ni na ñëpp participer waa ndax yàlla participer wul ndax jël gu rëy ci 313 personnes ak ñetti junni nit foofu la Moustapha jaar ak ñun ci xare bu metti boobu nga xam ni keroog létt na ñetti létt bopp bi takk jëmb yi ñu léttal ko nii léttal ko nii léttal ko nii léttal ko nii moom Moustapha ca jàmbaar ja moo tax sëñ Moussa Ka nee na ko yéenam yu saq ya ànd ak njañ ya far di melax bëtam ya mi wëlbati di ko lamsal fa yàllaahu amul ca gaañu wi yoon amul ci gaañi ci des am ci ñuy bëgg ñëw insha Allah suñu borom faral ko
xare bi takar naa seeta neex Moustapha mu jéegañe tarkal léegi nag scientifique yi nan dem ñu calculer ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett nan la ñu mënee gañe ñetti junni nit waaye ku yàlla faral waaw ak ku mu fat ñooyam ku mu faral nga gañe ku yàlla fat doo ta dëbbuti ku yàlla sàng mënaanu sutura loo tëradi sa tànk du feeñ nii la nu yàlla def ci lislaam macha allah kon jaamu ko rek moo nu war ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni te maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun kooku moo garanti suñu wërsëg noonu la def ak ñun faral Mustafa alayhi salaam mu gañe Badar la ñuy jaaree tàbbi ci Cheikh Ibra Babul Murid diina gànjar ak yoon wi fa lañ jëm waaw daj dëpp gi toxoro mambulaan gi isa jëy fati pendalat sukaabe damel fu njuugu damel dëccalaw damel sàmba yaaya dama xëyta murut mi si jabbi ma si ret ma dëggan gaay jëgg bi Babul Murid diine kookoonu teree dof bu dul woon ak Mustafa al islam tabbi naari bu dul woon ak Babul Murid diina bu dul woon ak Cheikh Ibra Fall bu dul woon ak Cheikh Ibra Fall l'islam yi Sénégal gi tàbbi naari danoo xare Badar ba tàkkusaan Cheikh Ibra tëdd ci taatu garab waaw ñii nee noon déem la ñii nee nañu leneen la ak lu mu ci mën a doon Cheikh Ibra nga rot féete faroon garab ga Seydina Aliyun jàmbaari Xaybar rëppatal fas gis ko ngir jàmbaar gi ci biir xare gi te xàmmeewu ko ci biir saxaaba yi rëppatal fas ba tolloog Cheikh Ibra Babul Muridiina laaj ko yow la kan ndax dama laa xàmmeewul ci saxaaba yi te man Alioune kenn gënu maa doon jàmbaar ci toolu Moustapha gi tisbaar gu ne Alioune génn na ci lislaam takkusaan gu ne Alioune génn na ci yonent bi alayhi salaam Cheikh Ibra tontu ko daa yëkkati poqotaanu day jor bi aj ko ca kaw mu gis ni bind aboo rijaalullaahi bàyyi góor ñee di wax dem ba xëyta moroon bi si jëb bi ma si rek ma déggan njaay jëgg bi xam ne kii ñii ñu fasante fa ko leer Cheikh Ibra Fall moom la tuddee Serigne Aline Fall Mbawar bàyyi sëñ Cheikh Fall Mbawar waa jii du booy de waaw danan teer ci Seera Fall mu mel ne da nga laaj sànq Baye Fall yi ak ndogu yi waaw wala du noonu nga ko laajee waaw noonu laa ko laajee Baye Fall ak ndogu yi waaw damay bëgg ñu tënk leen dafay am solo ndax des na nag Cheikh Ibra ku tedd ak Serigne Touba foofu nga ko loolu boobu da nga koy denc ci ginnaaw tuuti ndax yaa ngi fa doon bëgg a jëm sax géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja